Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yeen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu am ñaari nit ñoo xam ni ñi ngeen baal ma kàddu gi ay mboxos laa leen tudde. Mboxos mooy loo xam ni jëmm jàng fa waaye boo demoon ci biir doo fa fekk dara. Masalan jullikaata xam ngeen ne dafay jël ay sax lay for su nenee jël sax ba dugal ci biir daldi tabax. Su demee ba nga xam ni doom yaa ngay juddu di génn boo tojoon banam boobu mu tabax la ngay fekk ci biir ay mboxos lay doon mooy sax yam fa dugaloon kon dara nekkatu ca. mënoon nga ko tuddee ci neneen ko kii vide mooy nen boo xam ne bii boo ko tojoon ngelaway génn. foofu laa mën a wax ci ñoom ci tolluwaayu doomu aadama nga xam ni lu ñaaw rekk lañuy wax. ñooñu nag réew mee ñu boole te ñuy jëfe ay jëfin yoo xam ni mënuma ci noppi waaye wax dëgg yàlla ñoom itam bokk nañ ci ñi nga xam ni ma leen a seexlu. du lu personnel déedéet citoyen la bokk ci réew mi ay nit di comporté wu comportement bu ma am sañ-sañu dénoncer. loolu la du leneen. kon ni ma ko mën a dénoncer mooy li ma ci xam te it nag état d'esprit bi ma ci yëg loolu nag laay yëg. mënumaa fen mënumaa tappale mënumaa ngistal. j'emploie les mots que je crois. damay utiliser mots yi nga xam ni ñoom laa jàpp ne ñoom méngoog mbir mi. kenn ki Farba Ngom la tudd. diggante at yi yépp dégg ngeen ko su ne ñoxor njaay rek mu tëb dal ne diw dem nañu jox nañ ko xaalis diw dem nañoo bokk maak moom jëlandoo diw nangam mi ngi ko tàmbalee woon ci Thierno Alassane Sall. suñu nekkoon ci réew mu normal ca joojee jamono procureur daf koy woo moom woowaale Thierno. bu Thierno weddee procureur mooy lijjanti ji nu mu dugale Thierno waaye moom mi nga xam ni dafa def aveu. L'aveu est la mère des preuves. mooy kon lekk na corruption alalu guerre. kon procureur waru ko woon a bàyyi. da ko waroon a woo entendre ko woo Thierno entendre ko te wóor na ma ne Thierno dana wax procureur lu yenn maanaa. wax ji du woon lenn lu dul bëggoon a tilimal Thierno pour discréditer ko ñàkkal ko maanaa. Thierno moomu miinuma ko jaxasoowuñu jëmmante sax mosuñu koo def gisante en face waaye sama xaritu benn bakkan boo xam ne tuddante nañu doom moo ko xam. ñoom ñaar ñoo bokkoon def classe de terminale au lycée Malick Sy kon yaakaar naa ne fekkante naag Thierno man Malick Sy. fekkante naa Thierno lycée Malick Sy. muy 1984 at moomu la am bac kon suma juumul. sama xarit boobu wax ma ci moom ci ay poste yoo xam dañ ko bëggoon a jox. te poste ya am ay nduxum yu ca xew sama xarit bi nga may dégg nee na Thierno dafa gàntal ya ca aju ci ay prime ak ay avantage dafa mujj dem wax ko Macky Sall nee na Macky Sall ne ko sooy jël nga jël boo jëlul nga xam nooy def. kon Thierno yàgg naa bañ fa ñu war a bañe ci loolu lay sukkandiku ndax sama xarit boobu du wax mukk loo xam ne lii dama koy remettre en cause. kon moom mii bii mu baaxoo di ko def ay passeport diplomatique wallaay ndeysaan arrivé baaxul
xëy suba yow passeport diplomatique yomb la, yomb sa jabar, yomb say doom, ngay brasser ay milliards ci koo xam ni kii mën na am sam ndékki dong matul woon. kon nag c'est tout à fait normal muy demee nii. am na koo xam ni kii dafa mës a am problème ak benn xale boo xam ne bii dafa doon bëgg doomam, mu ne duma ko may. ñu nekk ca yéeg a ko wàcc, yéeg a ko wàcc, yéeg a ko wàcc, yéeg a ko wàcc ba jote seen diggante. ba ñu jotee xale bi dem, moom ku góor ki doon bëgg doomu ndaw si dem sosal ndaw si ne dafa doon, bi ñuy xeex da koo boole ki xale, ñu dóor ko, dagg nañu ceenu oram, jël nañu lamam, dégg nga, jël nañu porte-monnaie te loola dara laalewu ca. ndaw si ne ma kon dey wax jii mu wax jiiñ ma ko, lii firndeel na ne kon la ma doon bañ ci moom ba tax ma ne duma ko may sama doom, kon ndeke loola lu am la, ci deret ji la nekk. kon ku mel na Farba bu taxawee di jiiñ nit ñi, di jiiñ nit ñi, di jiiñ nit ñi, te loolu dong la ko am ko argument, woote ne président, yóbbu naa ko ci président, jox nañ ko xaalis, jox nañ ko passeport, loolu ku ko gëm da laa neex. ñi ko tontuwul daam sax tontu na ko, dégg naa, waaye Thierno ni ma ko xamee du àgg ci di dem di joxlanteeg Farbay wax Thiernoy tontu, Farbay wax Thiernoy tontu. loolu moom yaakaar naa ne Thierno du ko def mukk ci àddina. kon ku naan Thierno noppeem gi nangam danga xamul dëgg-dëgg lu xew. man de Farba bu ma tuddoon moom damay passer outre. ki ci des Moustapha Diakhaté, haine viscérale, maanaam mbañeel goo xam ne gi am na fu mu commencé te amul fu mu yem, moom la am ci Ousmane Sonko ak i ñoñam. moom moomu li ma waxoon bërki démb ci Maymuna, loolu laay wax ci Moustapha Diakhaté. xanaa waxati sax, su fekkoon dañoo nekk ci réew mu normal, waa Pastef dañuy xam ni am nañu sañ-sañu porter ko plainte pour fausse accusation, te dañuy wóor ne bu ñu ko yóbboo ci yoon danañ ko daan. xam ne réew mi yu doy waar fii xew, moo tax ñu tàyyi ko porter plainte. waaye xëy suba jiiñ ay nit te amuloo benn début de preuve, loolu ci réewum Sénégal rek lay amee. waaye ay nit fenloo nañ ko moom màgget mu suqi ko bijjaaw, ñàkk jom. ci Moustapha Diakhaté la commencé ba ci fin, tur dong la baaxle, tur képp la baaxle. ay nit taxaw nañu fenloo ko, notamment imam ba, waa quartier ba ak ñeneen. man léegi jot naa vocal boo xam ne bii ku dëkk ca biir quartier ba moo ma wax danger ya nga xam ne ñoo fa am. am na sax ci lu jiitu at yi wala weer yi, vocal baa ngi nii, ku mu neex nga laaj ma transféré la ko. kooku di ma wax ni ma at yii weesu rek, bien sûr su ma la koy transféré dama koy changer voix bi, ndax ka ma ko yónnee xëy na bëggul ñu xam ne moom la. mu may wax ni ma at yi passé rek am na ku fa mës a def jëya, ñu dàq ko biir kër ndaw si Maymuna la làqatu. secteur boobu secteur bu dangereux la, boo xam ne bii bés bu ne ñu agressé fa nit, mu doon agression simple. am na it keneen ku wax ne paaka waañ la ñu fekk ci kii. paaka waañ, agresseur du yor paaka waañ. xanaa booy toxkatu bi yàmbaa boo xam ne bii rek toll na ci yaramam soxla na ko, waaye reykatu nit dëgg suy yor paaka ba muy yor, yaakaar naa ne su la ko dëbbee du ko ñaareel. kon yooyu wax am na koo xam ne duma ko tudd, musuma ko jublu. man image yu baayam laay gis toujours, politicien 100%, duma ko tudd. kooku moom di ngeen ko xam. dégg naa ko moom itam mu tàmbali di acharné wu ci Ousmane Sonko ak fi mu jaar ak Ousmane Sonko. wallahi su ngor doon ngor rek, xaj moom buy màttit bàyyi fa ceen gi ci baatam. Maymuna daal na dem lijjanti seen problème seen biir. su ngeen nee du vol à main armée, ku la doon agressé rek, lijjanti leen ko seen biir. est-ce que du lu ngeen monté? loolu ngeen war a lijjanti.
waaye waa Pastef yaakaar naa ni réew mi dëgg la jikko yi soppiku na ñaawteef yi bari na ak yeneen waaye àggaguñu nag ci nit ki mere la ñàkk jubóog yow ciy kàddu ba mu jaral ko muy jël paaka di la xaar pour agresser la jam la yaakaaruma loolu wallahi sama tëraayu bàmmeel laay wax nit ñi daal àggaguñu foofu dëgg ci boobu niveau xëy na am na yu fi xew nag yoo xam ni doo xam lu mu doon ba ci kaawu Talla Sylla gëmu ma ni Ablaye Wade da ko santaane woon loolu moom gëw ma ko wallahi gëw ma ko léeg-léeg da ngay nekk ak ay nit ñoo xam ne ñii yaakaar ne ñi ngi lay defaral ñoo lay defal ay sale besogne lii tamit sama xàqulaay taala gëw ma ne Macky Sall la ko santaane waaye Farba de moom façon bii muy def moom gëm naa ne ñeme na lu mel nii moom ndax ku mën a tuumaal ay gor ci loo xam ne yow dara laalew ca leneen lu dul loolu mënees na la ko tuumaal bu ko defee bokk yi ñu delloo sago yi xam nga ndeysaan kuy saaga nit di saaga nit di ko xas di ko tuumaal ba ñu tëral ko ca jàkk ja di ko jullee nga war a mën a bàyyi nag nga war a mën a bàyyi te foofu ngeen toll ak Pastef ak waa Pastef lu ne yëm ngeen ko lu ne fexe ngeen ko lu ne def ngeen ko ba fii ñu toll nii ngeen ne da ngeen a tas parti ba jàpp ña ca këfin yaakaar naa ne nag doy na waaye xam nga nit dana ragal ab adversaire am ba nga xam ni keroog ba mu ko yeew gémmiñ ya yeew loxo ya yeew tànk ya keroog la ko gën a ragal bu muutee rek mu yaakaar ne yaxsibuuna kulla sayxatin alayhim loolu ngeen tollool asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu